ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen di may coow li ci kër gi. Kine naka mu saay tey bi nga may baax na de non tey Kine bi nga may baax na Tafa Fall def jaar kat Tafa Fall sama tëër bu mag boobu nga ne Tafa Fall yii la may def ba pare woo ma di ma ko may est-ce que xam nga ne borodee dalaa jàpp waaye lim la daggal daal lim la daggal na la kooku kub rek lay def maanaam yàqoo sa xaalis yow xam nga am na ñoo xamante ni dañuy jox téyër yàq seen xaalis waaye Tafa Fall lekkul sa xaalis mu jamais waaw lii lan la te yow xam nga sa teen dafa marcaloog asamaan yow boo génnee rek macha allah laf cat sponsor yi la sponsor yi la waaw nii la bi ci des mooy bëggoon naa ñu waxtaan ndax laa Kine gannaaw ay jàmm kër gi nag ñun ñëpp léegi ñoo ngi ci jàmm ak salaam Astel seen doom ji macha allah doom nag dafa sori ci xol mu bëgganteeg booba mii ñun wax lu nañ ci àq ba mbir mi fi menti ni fenn rek la kale muy seen côté ma ne woon naa ñëw waxtaan ak yow ñu may xale bi booba parce que booba nitu diine la nitu lislaam la li ñuy wër ci nitu diine lépp moo ngi ci booba te li ngay laax di ko jox ñi ci biti nu koy lekk laaxal jox ko ki ci biir kër gi mu lekk ko looloo gën comme yow yaay jigéen yow jege nga kaaw bu baax a baax a baax kaaw moom amul problème fi mu ne nii problème bi yëpp fii la ma ne woon naa la woo waxtaan ak yow nga jàpp ci bu baax sëy bii ñu takk ko mu jeex balaa leneen di ci xew dërëm gis nga nit su xamul suur naa dañuy téye loxo bi nii wiccox ko bulee ko mu dem Kine yow say yoon nekkul sama biir famille nga ne dama ne say yoon nekkul sama biir famille nit ñi duñ leen may lépp na ngeen jël lépp yow kañ nga fi yow luñ bokk yow lan lañ bokk man ci Adama ak Awa laa wàcce yow fan nga wàcce yow sa kanam ndurawul daray sénégalais non xoolal sa moolu kanam rek nga xam ne yow lii malaaka moolu ko yaa ngi dégg kon bokkuñu dara daje mooñu fi daje ci kër gi moo ñu boole kon yemal sa place yow xale bu ndaw bi dinaa ko jël di ko may paa bu màgget bee pour lan kan moo màgget yow yàkkaaw xanaa kañ ngeen juboo yéen diine jubóolewu leen yéen koor jubóolewu leen indi nañ fi alxuraan ku ne bañ ñu indi fi imam ku ne bañ yéen iblis a leen boole waaw yàkkaaw kat benn farine bi lañ leen defaree kii dañ koo beñe kii ñu mburu ko kii saf suukar kii saf xorom waaye yéen a yem waa Kine jeex na su jeexul waa doo day jeex yaa ma interpellé waa d'accord parce que man dama la doon woo ci jàmm ak salaam ngir leneen yow nga indi ay waxi fitna comme yow dañ laa bind ci fitna rek léegi jeex na laa Kine fole lii laay xam ok d'accord nga jël sa làmmiñ noonu def ko juróom mètre tissu mu jërëjëf sa làmmiñ boobu di lang dugal ko réew maa ngoog réew maa ngi de yow lii mooy doxal réew mi lii yow boo ñëwee di wax jàmm kii indi fitna léegi réew mi kañ lay dox comme moom làmmiñam bi moom dañ koo teg ci daasukaay bi daas bu mu ñëw jox ko nekk del toroxal doomu aadama yow loolu lan la wàccee jërëjëf laa Kine lu la neex defal La fraîche mangue. La fraîche orange. La fraîche ananas. am na cocktail. jëlal. am na pêche. naanal. am na goyaab waay. jël la fraîche. dama koy selfie. da ngay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. La fraîche. Jus la fraîche. canette bii garanti na. La fraîche am na macaroni vermicelle ketchup mayonnaise petit pois ak spaghetti. tey la fraîche. Kaaw. waaw Ndeye Ndiaye tey nag moom damaa bëggoon di waxtaan. ndax li may force ci kër gi neexuma dara sax. Bande kër gi lu ci takk. Kaaw li ma dégg ci diggante Bobo ak Astel
moo ma tax a jóg tey waaye yow Kaaw lan moo la xiis yi ngay may Asel xale bu ndaw mi pipita bu ndaw bi nga koy may boobu loolu pour lan la yow boobu mi nga xam ne dëkk bu ne wàcce na fa saaga mën na ciw mën caa mën cërërëw lekk na ci bool bu ne naan ci kaas bu ne nga danga koy may xale bu ndaw bi Kaaw loolu foo ko teg kañ nga réer man pourtant réeruma de Ndeye Ndiaye sama yàlla moo ñu boole sama nit nga sama xarit nga man yow loo wax ma rek dama ko war a def dëgg la kon na man xamoon naa message bi léegi yàqu na wér na message bi ku nekk jot na message bi léegi nag Asel mii ngay gis ci kër bi Asel xale 2000 la ah bilaay barki démb la di waaye 2000 la 2000 ak léegi mu mën na sëy mën na sëy 2000 ak léegi mën na sëy Kaaw loolu xam nga ne mënul ne kii xale la mën na sëy te booba sama mbokk la booba moom Fuuta la dëkk man Fuuta laa dëkk yow mii Ndeye Ndiaye yow bi la dorom di takka mineur nga wagal mineur nga ñii koñ bi yëpp di wax mariage de la perrocasse comme yaa Fatou Kiné Fatou Kiné moo la mag moo tax kon soo gisee loolu yëpp Ndeye Ndiaye mënuma si sori wax ndax sama kaddu man pul minin pulo simin kas haalde ba pare rek haala ka gasi sama wax dafa ma rëcci ma wax ak booba ba wax bii tënku na ba pare waaw loolu am na waaye yow mën nga koo defaraat comme que affaire ne da ko bànnum la defaraat ko ne ko carrément xale la léegi nañu bàyyi mu ñël ma ba mu gën a màgg tuuti ba mu gën a dëgër loolu kan yow mën nga koo rëccamtikuwaat du dëgg man daal dama lay ñaan Kaaw sëy bii nga jël ko teg ko ci suuf gas ko ba mu xóot dugal ko ci bàyyi ba ci kanam ba xale bi gën a dëgër kii xale la Ndeye Ndiaye man loo ma ñaan waaw kay ma may la waaw may kon Ndeye Ndiaye bii moom dañu koy zërëcee lan la ñuy zërëcee bii dañu koy zërëcee duñu ko mën a maye Ndeye Ndiaye duñu mën a maye boobu parce que sama kaddu laa wax resi na ma ba pare wax naa ak boobu ba pare te Asel nekkatul xale de demal nga sanga ko dugg yóbbu ko si douche bi nga sanga ko nga xool boo ko yóbboo di nga xam nekkatul xale 2000 la Kaaw dégg naa nag sa wax nee nga mënoo maa may sama Kaaw bul fàtte ne dama daan jàpp dara nga ñëw ñaan ma bàyyi kon boo jàppee yow fi nga jàpp bu ma la ñaanee war nga maa mën a may bu dee li ngay woote sama digganteeg yow dëgg waaye Ndeye Ndiaye su ma la munul may nga xam ne tey munu ma la may ndax kat booba sama kaddu de ci na ma Ndeye Ndiaye nga xam li ma wax nag déggoo li ma la wax Kaaw man nag pare naa seen mbir tay set naa ci wicc tay déedéet dama ciy set ndax xam nga la man mënuma concevoir ma ñëw ñaan la nga bañ tag ma daan ñaan ma lay nday metti trop waaye dama lay may ndax am na fu ma la teg moo tax waaw loolu di am na moom loolu moom am na moom man yàlla moo ma boole ak yow même bu ma xuloowee ak dërëm sax sama xarit ngay nekk waaw loolu yàlla moo koy def waaye Ndeye Ndiaye seet naa te daal Ndeye Ndiaye loolu munul nekk daal munul nekk munu ma ko may waaw léegi baax na munu ma ko may léegi yow man wax naa la wax Asel bañ nga léegi yow lu ci am yow yaa koy wéetoo bu ma la porté plainte Kaaw dañ lay tëj ndax kii mineur la xale bu ndaw la Ndeye Ndiaye man ngay defal ma plainte waaw ndax sama doom ma may ko sama mbokk waaw nga defal ma plainte waaw Ndeye Ndiaye demal gendarmerie ma dem waaw ba pare nga jaar sa kor ko ngi yaar ak TFM waaw léegi kon neex na kon yow léegi loo ci boxam rek yéy ko loo ci góobee gar ko waaw yow loo fi mu toll nii lu ma boxam yéey waaw na nag indil ma caaf sama yoon nekku ci loolu indil ma caaf man daal boo ma indilee caaf ma boxam ko yéey ko of ko man ma jox ma caaf bi ma boxam ko yéey ko of ko demal fu la neex waaye yow man xam naa ay wax kii xale la nekkul benn xale yóbbu ko si douche bi nga sanga moo xam naa ndoo Fatou Kiné moo la ruux moo ko ruux nga ñëw di ma wax Fatou Kiné du moo la ruux allez man sama décision kenn du ma jël foofu jël naa décision kenn du ma jël foofu waaye yow man kenn def ma moom tey jii ku ñëw ci moom xam tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may coow li ci kër gi.